إذ قال يوسف لأبيه يا أبت asalaamaaleykum wa rahmatullah waa jàkka ji nuyu nañ leen ziyaara leen di leen baalu xaq te di leen baalu xaq di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu bën ñu jéggal mu mel ni ki rek ñu ñëwaat di sofaat fi nga xamante ni yemoon nañ fa ci waxtaanu koor mel ni ki waxoon nañ ba àgg ci ñaareelu sart bi mu di temps bi nga xamante ne ci la ñuy jàppee temps bi mi ngi tàmbalee fi fajar di xaree ba fi jant bi di sowee diggante boobu ci la ñuy jàpp wilis lépp loo xam ne luy dog koor la lu mel ni ki lekk ak naan ak jot ak sa soxna ak lépp loo xam ne bànneex la waaw rawatina nag loo xam ni daganu la woon avant koor gi foofu ngay jàppee ba jant bi di so bu jant bi di sowee bu boobaa nag nga doog a am li nga xamante ni moom lañ la tere woon mu soog laa dagan bu njëkk koor boo mësaana woor ba dog ba julligee lépp loo xam ni tere woon nañ la ko ci bëccëg bi loolu dañ la koy continuer terewaat la ko nga continuer waat koor gi ba ëllëgaat ba dog di jotaat lépp luñ la tere woon dañ la koy terewaat ba ëllëgaat ba ëllëg ba dog jotaat nga continuer loolu nekkoon ci au début nekkoon tamit lu metti li tax yàlla def léegi guddi gi bokkul ci koor gi bokkul ci li ñuy woore pour woyefal bëccëg gi rek ñu di ko woor Seydina Omar radiyallahu taala anhu nettali nañ ni aaya bi tax aaya boobu wàcc sababu nusul bi ca la bokk mooy ñëw na benn bis bi mu ñëwee fekk julli na gee ba noppi ci weeru koor te diggante boobu boo jullee gee ba noppi foofu dañ fay tere léegi lépp lu la tere woon ci bëccëg gi mu ñëw fekk soxna si am nu mu mel xet wi mu xeeñ neex ba changé xelam buur jëm ci moom mu ànd ak moom bi mu ànd ak moom sangu farata ba noppi nag daa di am lu ko naqari mu jooy loolu jooy metti nag ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalik ko ni ko daal maa ngi lalal maa ngi lay ngantuloo ni li ma def naa loo xam ni sama diine santuma ko def naa loo xam ni ñaawteef la mooy démb daal bu mu ñëwee fekk naa ba ma jullee gee ba noppi ñëw naa fekk soxna si am changement xetam sama xel jëm ci moom ma ànd ak moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko loolu da yellul Omar Seydina Omar loolu da yellul ci yow ba Seydina Omar waxee loolu ci la saxaabi yu bari am ñu wax ni ñoom kat loolu daanañ ko def ñu bari doog a feeñal ndax xam nga Seydina Omar dafa dëggu moo tax mu feeñal moom action bi mu def mais bi mu feeñalee action bi mu def saxaabi yu bari nag wax ni man de léeg-léeg loolu daana ma dal léeg-léeg ma reer ba noppi ñëw ànd ak soxna si
ku ne di wax loolu benn la ci sabab bi tax aay bi may bëgg a wax wàcc. ñaareelu sabab bi moo di dañ wax ni ku ñuy wax Xaysh ibnu Shirmata al ansar yi bokkoon ci ansar moom dafa nekkoon moom it benn bis dafa wooroon moom it comme jamono jii rek nga xamante ni gannaaw gee dootoo lekkati dootoo ànd ak sa soxna bi mu ñëwee xam naa liggéey yi mu doon liggéey ci bëccëg bi tax mu sonn lool bi mu ñëw fekk soxna si mu ni ko ndax am naa fi lu ma lekk soxna si ni ko xanaa ma dem wuti ko bi soxna si demee ba ñëw fekk ko mu nelaw ba mu nelawee mu continuer koor ga mu continuer koor gi ba bëccëg ba ñëwee nag tàngee rek mu daal di xam ba bëccëg ba tàngee mu daal di xam ñun nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam aay bi daal di wàcc. loolu beneen la ci aay bii may bëgg a wax loolu tamit benn la ci li tax aay bi wàcc. Xaysu ibnu Shirmata ba nga xamante ni xam na ñu tudd ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam aay bi daal di wàcc muy aay bi nga xamante ni moom lay bëgg a jàng mu nekk ci suratul baqara muy surat numéro 2 aaya 186 yàlla ni léegi nag daganal na ci yéen guddig weeru koor daganal na ci yéen ngeen mën a ànd ak seeni jigéen ngeen mën a ànd ak seeni soxna waaw yàlla ni uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum yàlla daganal na ci yéen léegi guddig weeru koor ngeen mën a jonjoog soxna yi ndax hunna ñoom soxna yi libaasun lakum ay koddaay lañ ñeel leen libaasun lakum waaw wantum yéen góor ñi libaasun lahunna ay koddaay ngeen ñeel jigéen ñi waaw seetal loolu waxin boobu yàlla di wax ay koddaay ngeen ñeel jigéen ñi tamit ñoom it ay koddaay lañ ñeel góor ñi yàlla ni li tax mu daganal loolu nag alima xam na moom yàlla alima allahu xam na moom yàlla xam bu wér péng ni annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum da ngeen nekk di nax seen bopp ndax léeg-léeg ngeen def loo xam ni bi ngeen koy def yéeg ngeen ni lii du lu jaadu waaye jàpp ngeen ni yéen doo nga ko xam keneen xamu ko te fekk mënoo leen a def lu ump yàlla waaw alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum waaw mais nag fa taaba aleykum amul problème fa taaba jégal na aleykum ci yéen yàlla jégal na ci yéen wa afa ankum yàlla nangul na leen tuub gi ngeen tuub jéggal na leen waaw fa taaba aleykum wa afa ankum nangul na leen tuub gi ngeen tuub tamit jéggal na leen faral leen bàkkaar bu ngeen mës a def amul benn problème fal aana léegi baasiruhunna jonjoo leen ak soxna yi dagan na léegi ngeen jonjoog soxna yi wabtahu ngeen sàkku nag maa kataballahu lakum wabtahu te ngeen sàkku maa kataballahu lakum li leen yàlla décret bi yàlla génnee ci yéen te mooy daganal na léegi guddik weeru koor ngeen mën a ànd ak soxna yi sàkku leen